هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سورة السبا. Saba benn place la mu ngi nekk côté Yaman ci zone boobu la foofu la Balqis nekkoon la reine di Saba. jiituka min saba'in bi naba'in yaqinin, foofu la malikatu Saba foofu la nekkoon. seen xisa yàlla daf koy nettali ci saar wi, moo tax ñu tuddee saar wi Saba. muy bokk ci saar yi wàcc Màkka, mu ngi nekk juróom fukki aaya ak ñeent. bismillaahi, ci tur yàlla dong lay tàmbalee sama wax ak sama jëf. arrahmaani, yàlla mi aj yërëm bi def yépp ci àddina. arrahimi, yàlla mi aj yërëm julli ñu ëllëg ci alaaxira. alhamdu, mboolem xaaji cant yi ñeent. lillaahi, aji sax la ñaal yàlla. allasi, yàlla mi nga xam ne lahu ñaal na ko maa fi samawaati, li ci asamaan, wa maa fil ardi, ak li ci suuf. wa lahu ñaal na ko alhamdu cant fil aaxirati, ca àllaaxira. wa huwa moom yàlla alxakiimu, mooy aji xereñ ji, alxabiiru, mooy aji dañ kumpa. waaw maanaam boroom xam-xam yi dañoo wax ne cant ñeenti xaaj la, waaye ñeenti xaaj yooyu benn boo ci topp rek mu delloo ca yàlla. moo tax ñu ne boo dem xaaji canti ñeent lillaahi ñeel na yàlla. boo ko bëggee tas mooy ñeenti cant yooyu, mooy dafa am cant boo xam ne dafa jóge ci nit ki dem ci nit ki. nit ki mooy sant moroomu nitam, loolu ñu tuddee xamdul haadisi lil haadisi. waa ji defal la dara nga ne ko jërëjëf, sant ko gërëm ko. la la waaj a defal ba tax nga sant ko, yàlla ko ko jox. kon boo toppee sant bi dafay dellu ca yàlla. ñaareel bi mooy sant bi nit ki sant yàlla, mooy nga yëg ne yàlla xéwal na la dara nga ëlbatiku ne alhamdulillahi rabbil alamin. loolu ñu tuddee xamdul haadisi lil qadimi, maanaam nit sant yàlla boobu it gis nga ne yàlla ci la dem direct. ñetteel bi mooy xamdul qadim lil haadisi, yàlla ci boppam sant ab jaamam. yàlla tagg ab jaamam. yàlla la muy taggee jaam ba, la jaam ba mel wala lam def ba tax yàlla tagg ko, yàllaa ko def ci jaam ba. ni'mal abdu innahu awwab. kon boobu da ngay day dellu ci yàlla. bi ko ñeenteel mooy xamdul qadim lil qadim, yàlla sant boppam te mooy bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin. yàlla sant gi mu sant. kon ñeenti xaaj yi boo ci topp rek day delluwaat ci yàlla. kon alhamdulillah. waaye bu ñu demee ba àllaaxira nag ñeenti xaaj yooyu yëpp dafay dajee direct ci yàlla. moo tax walul hamdu fil aaxirati. fii nag nit dana sant moromu nitam, nit dana sant yàlla, waaye bu ñu demee ba àllaaxira moom sant moom yàlla képp la. yàlla jox boppam ñaari melokaan, mooy hakim ab xabiir. damay faral di wax ne fii da ngay dégg ñu naan yow yaa dañ kumpa, yaa dañ kumpa. waaye loolu olof bu yàqu la. nit du dañ kumpa, nit day bañ kumpa. dañ kumpa yàlla rek a ko def. yàlla mooy ki nga xam ne dara humput ko. ñu ne yàlla dafa dañ ci kumpa, mais nit moom day bañ kumpa. waaw nit dafa bëggul lu ko hump. yàlla moo xam ne moom yàlla maa la nga xam ne yëli ju dafay dugg fil ardi ci suuf, yàlla xam na ko. lii dugg ci suuf mooy taw bi, ndàmb yi ñuy def ci suuf, ñi dee ñu sul leen, mbell yi ci biir yëpp yàlla xam na ko. moo tax ku dee yàlla yëg na. waaw kenn du ko tàggee, ku dee rek yëg na. saa yu tawee yëg na. lépp loo suul ci biir suuf yàlla yëg na.
mooy ya'lamu maa yaliju fil ardi wa maa ak la nga xam ne yaxruju dafay génn minaa ci suuf lépp lu génn ci suuf yàlla xam na ko ci gàncax gi ci mbell yi mooy yi ñu gasee ci biir suuf pétrole beeg fer yeeg aluminium yi ñu gasee ci suuf jamaa bi yàlla ne yëg naa ko wa maa yanzilu ak li nga xam ne dafay wàcce mina samaay bàyyi ko ci kaw ci taw bi ci malaaka yi ci warsag yi yàlla yëg na ko ay wa maa yaxruju ak la yéeg fiiha ci kaw maanaam ci asamaan si yàlla yëg na ko li yéeg ci kaw mooy malaaka yi yéeg jëfu jaam yi yéeg roxo yi yéeg yàlla yëg na ko parce que ku gaañu ku ne sa roxo ci kaw la jëm wax naa fi keroog ne ci yiñ bind ne du fi jógee roxo ci la bokk roxo ca malakul a'la lay jógee bu nit ki xamee ñeenti weer ci biiru yaayam ñu xebal malaayka mu indi ko ëf ko ci biir bi bu nit ki di gaañu roxo googu la ñuy rocci xaat roxo gi ci kaw lay yëgati roxo du fi jógee jëmb ji ci suuf la jógee woon ñu delluwaat ko ci suuf bu kere yow man xam yàlla day jëlaat roxo gi dana ci balancé waat mu dellu jógaat kon roxo yi yéeg ci kaw mooy képp ku gaañu sa roxo yéeg ci kaw yàlla ne yëg naa bépp malaaka bu yéeg ci kaw yàlla ne yëg naa bépp jëf bu baax boo jëf day ca kaw la jëm moo tax malaaka mi nga xam ne wala ñaari malaayka yi nga xam ne ñoo ànd ak yow ci bëccëg bi ci fajar lañ ñëw ànd ak yow li ngay jëf ñuy bind kii ci côté ndeyjoor di bind lu baax kii ci côté càmmoñ di bind lu bon bu timis jotee ñooy yow ñooy ànd julli timis malaaka mi nga xam ne ñaari malaaka yi nga xam ne ñoo war a monter guddi gi ñoom itamit dañuy ñëw jullee sa yow timis buñ paree nag xam naa li ñuy wax naka lañ koy tuddee jël relais bi après ñoom ñu yéeg ak seeni téere dem ne sa jaam bi yàlla sa jaam bi lii la yendoo ñi nga xam ne ñoo des ñooy monter guddi gi ñoom itam fanaan ak yow ba fajar ñoom itam dañuy yéeg sa jëf kon jëf yi day yéeg rox yi day yéeg malaaka yi dañuy yéeg mooy ilay yasxadu kalimu tayyibu wal xamalu saalihu yarfa'uhu day ko jàng ci saar wi di ñëw yàlla ni yëpp lii yéeg ak lii wàcc xam naa lii dugg ak lii génn xam naa loolu rek mooy wax huwa moom yàlla arrahimu mooy aji yërëme ji alxafooru mooy aji jéggale ji ku am yërmande la ku am it njéggal la dana dégg ci aay bi war gu ñu war a sant yàlla ci xol ci làmmiñ ci cër cant ñetti xaaj la waxoon naa ko fii sant yàlla ci xol bi sant yàlla ci làmmiñ wi sant yàlla ci cër yi sant yàlla ci xol bi mooy nga nangu ne lii ma xam yàlla ma ko jox reconnaissance bi ci xolu jaam bi ne nga jàpp ne du sa diplôme yu kowe ndax amaana diplôme bi nga am na sa morom bu ko am te liggéey bi nga am amu ko xiwal gi ngay am amu ko kon du problème mu diplôme bi sabab la bu fekkoon diplôme bi ku ko am rek am loolu kon ñi ko am ñëpp dañuy am loolu waaye léeg-léeg da ngay gis benn promotion bu génn yore même diplôme kële génn rek ñu embauché ko place mu commencé liggéey kële toog ab diir du am dara te pourtant mu yor diplôme bi kon da ngay yëg ne diplôme bi sabab la boo xam ne ci la yëf yi jaaree waaye nekkul ne boo ko amee rek léeg moom dafay dal di sotti da ngay am diplôme ba noppi doo ko jógaat kon da ngay yëg ne nangu gi ci sa xol bi ne lii ma am mbaaxu yàlla loolu sant yàlla la mooy sant ci xol sant ci sa làmmiñ mooy nga ne alhamdulillahi rabbil alamin parce que reconnaissance bi ci xol bi mooy reflété ci làmmiñ bi encore mooy reflété ci cër yi lan mooy sant ci cër mooy nga fexe ba xiwal gi la yàlla defal nga bañ cee mooy yàlla waaye nga fexe ba jaamu ko ci mooy fa mu bëgg nga dugal ko fa boo ko defee mooy yaa ngi sant yàlla ci say cër yaa ngi sant yàlla encore ci am bi waaye sa cër yi nga fexe ba jaamu ci yàlla bañ ko cee mooy loolu mooy sant yàlla ci cër i'malu ala daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur yàlla ne leen waaw yéen waa kër daawuda sant leen yàlla ci seen liggéey bi waaye nag néew na ñuy sant yàlla ci liggéey danañ ko jàng si mu ci saar wi ñu nekk danañ déggee ci aaya bi ne sant yàlla du wér lu dul mu ànd ak màggal yàlla aywa lu dul mu ànd ak màggaayu yàlla ak taaru yàlla waaw moo tax sant yàlla dafay wuuteeg sant nit waaw
maanaam baatu xamdu bi mu jëfandikoo fii mooy ki la defal dara te li mu la defal daf koo def rekk ci mbaaxam waaw da koo def ci mbaaxam waaye dugut lu ko war defal la ko dugul ne dafa am loo ko defal ba tax mu defal la lii moom moo seet rek mu defal la ko foofu la ñu jëfandikoo baatu xamdu. sukkuru moom da nga ko def ku la defal dara ku la deful dara moo tax man nga romb nit ki ci tool muy liggéey nga ne ko jërëjëf lu mu la defal loolu sukkuru la waaye xamdu moom duñ ko jëfandikoo foofu. dinañ dégg ci aaya bi nag kera yowmal qiyaam duñ fa sant kenn ku dul yàlla. dégg na ci aaya bi ne yàlla xam na li feeñ xam na li nëbbu ci ay mbindeefam dara ko umpul. dinañ dégg ci aaya bi yàlla ngi saxal tawhidu rububiyya ak tawhidu uluhiyya te ñaari xaaj la ci xeeti tawhid yi. tawhidu rububiyya mooy wéetal yàlla ci ay jëfam tawhidu uluhiyya mooy wéetal yàlla ci jëfu jaam bi. pour gën a leeral dafa am jëf yoo xam ne yàlla rek a ko man keneen manu ko nangul ko loolay tawhidu rububiyya maanaam joxe warsak yàlla rek a koy def xañe warsak yàlla rek a koy def bind asamaan ak suuf yàlla rek a koy def toroxal yàlla rek a koy def façon yu mel noonu nga nangu ne yàllaa koy def. bu fekkee dafa am loo ca soxla boo koy ñaan nga ñaan ko yàlla lu mel ni warsak boo ko ñaan keneen parce que yoru ko mënu koo joxe yàlla nga koy ñaan ak yu mel noonu loolu ñu tuddee tawhidul rububiyya. tawhidul uluhiyya mooy wéetal yàlla ci jëfu jaam bi dafa am loo xam ne jaam bee koy def mais yàlla rek lañ koy defal jaam bee koy def yàlla du ko def ab jaam a koy def waaye it jaam bu demee bay ko def yàlla rek lañ koy defal duñ ko defal keneen. bu baax na ko defal yàlla loolu soo ko defee yaa ngi ci tawhidul uluhiyya moo tax jaamu palaasam mooy yàlla moo tax dañ naan jaamu yàlla moo tax yàlla jaam yàlla rek la ñu jaamu yàlla du jaamu mais dañ koy jaamu ab jaam duñ ko jaamu mais day jaamu il faut ñu séparer yooyu. allahu la ya'budu walakin yu'badu al abdu la yu'badu walakin ya'budu mbindeef kenn du ko jaamu mais moom mooy dem jaamu ji yàlla du jaamu mais dañ koy jaamu moo tax li may faral di wax ne nit kenn du ko ñaan mais dañ koy ñaan loo yàlla kenn du ko ñaan loo mais dañ koy ñaan ñett bi séparé leen wéetal yàlla ci tawhidu rububiyya wéetal yàlla ci tawhidu uluhiyya. wa qaala wax na allasina ñi nga xam ne kafaru weddi nañu mooy ñi gëmul yàlla nee nañ laa taatinaa du ñu ñëwal mukk asaatu bis pénc waaw ay dee dekki ay wax kese la amut waaw kéefee su loolu nañu wax waaw ku dee jeex na waaw ku dee jeex na waaw dafa ni dama doon jàngal xale yi ma gis benn téere mu bind ne al mawtu mooy nihaayatu kulli hayyin mu ne dee mooy terminaison képp kuy dund ma ne xale yi déedéet dee du terminaison waaw escale la waaw parce que nit bi mu juddoo mu ngi ci voyage waxoon naa ko fi keroog na le dugg nga ci biis bi ci voyage nga nekk voyage bi nag xam na ñaari escale bu njëkk bi mooy dee deuxième escale mooy dekki boo dekkee nag foofu xàgg nga ci dëkk bi nga jëm nga doon jëm waaw ima ilal janna wa ima ilal naar waxoon naa fi ne ñetti dund moo am alxayaatu ad dunyawiyya mooy dund bii ñuy dund alxayaatu al barsaqiyya mooy dund ci biir bàmmeel alxayaatu al uxrawiyya mooy dund biir aljana wala biir sawara kon dee du mooy fin gis nga waaye da ngay yëg ni benn étape la rek bu nit kiy jaar mais da koy jàll ñoom nag nee nañ bis penc amul du ñëw
kon dekki amul yàlla ne xul waxal yow yonent bi na leen balaa akay bis penc dina ñëw wa rabbi te waat naa ko ci sama borom ne la tëti yennakum dana leen ñëwal dana leen indil xaalimul xay bi dana leen ko indil aalimil xay bi aji xam kumpa wala wa rabbi waat naa ci sama borom aalimil xay bi kay aji xam kumpa ne la tëti yennakum dana leen ñëwal bis penc dana ñëw de waaw bokk na ci place yi yàlla waatloo yonent bi yàlla waatloo na yonent bi ñetti yoon ci alquran bii ci la bokk qul wa rabbi nel waat naa ko sama borom qul wa rabbi suratu yunus aywa qul bala wa rabbi la tubaasunna suma la tunabbi'una suratul talaq wala taxaabun aywa taxaabun kon gis nga ko kon ñetti yoon yàlla waatloo na ko yonent bi bii ci problème mu dekki la bële ci problème mu dekki la waaw qul waxal yow yonent bi ne balaa akay wa rabbi waat naa ko ci sama borom aalimil xay bi kay aji xam kumpa li may waat moo di la ta'tiyannakum bis penc dana leen ñëwal aalimil xay bi ku yor war sa alimul anam voilà gis nga ko ak bii li ñuy jàng loolu tax na après ngeen déglu kii gis nga xul waxal yow yonente balaa akay wa rabbi waat naa ci sama borom la tëti yennakum bis penc dana leen ñëw yaa ngi xool bis penc dana leen ñëw bu boobaa da ngay gis ne faailu tëti yenn mooy damirun mustatirun fii jawaasan taqdiru hiya boobu raajiun ila saati yaa ngi dégg boo ne aalimil ghaybi aalimi dafay nekk naxtu ci rabbi moo tax mu kasra ko parce que waaw gi waawul xasam la te waawul xasam dafa bokk ci lii jar isim kon rabbi ismun majrurun bi waawil xasam yaa ngi dégg wa alamatu jarri al kasratu al muqaddaratu ala ma qabla al aaxiri maanaam min sura istiqaalu maal bi harakatil munasab wa huwa al mudaaf bu ko defee aalim dafay nekk naatu ala rabbi wa naatu ala al majruri majrurun wa huwa al mudaaf al ghayb mudaaf ilay yaa ngi xool yéen ñi jàng aalimil xaybi aalimi mu ngi dellu ci rabbi parce que rabbi majruur la ci waawu xasam bi yaa ngi dégg xul nga dem ci ñi warsa bi xul waxal yow yonent bi ne balaa axakay wa rabbi waat naa ko ci sama borom la ta'tiyannakum bis penc dañ leen ñëwal Jóob loolu def foofu defoo fi wax ko waaw loo fi def ci kaw la ta'tiyannakum non non waxuma loo ci teg de alaamaatul waqf fii non waxuma ba léegi de la ta'tiyannakum la ta'tiyannakum su def ci kaw waqf la ko def mais xoolal boo xoolee fii fii du fi def dara xoolal fii gis nga boo jàng alxuraan waaw kon fii qul balaa wa rabbi la ta'tiyannakum waqfu la aalimul ghaybi laa ya'subu anhu bu fekkee nag ci bii la fii mënoo fee taxaw qul balaa wa rabbi la ta'tiyannakum aalimil ghayb doo taxaw fii mënul taxaw lu nekk riwaayaat yi parce que bu fekkee da nga jàng aalimul ghaybi da ngay taxaw ci la ta'tiyannakum
aalimul xëy bi dafay nekk mubtada bu fekkee nag da nga jàng aalimil xëy bi munoo taxaw ci la tatiyannakum qul bala wa rabbi la tatiyannakum aalimil xëy bi foofu ngay taxaw bu ngeen xoolee seen téere bi foofu la def xalaamatu waqf bi loolu rek laa bëggoon a leeral pour riwaayaat yi ak jànkate alquran yi ngeen xool fan lañ war a taxaw fan lañ war a taxaw ak naka lañ koy jàngee qul waxal yow yonente ne balaa axakay wa rabbi waat naa ko sama borom la tatiyannakum bis penc dana leen ñëwal taxawal wax bi jeex na waat naa ko sama borom bis penc dana leen ñëwal xalaas inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran